ba tey ñu dem ci yor-yor en tout cas ñoom it lu ñu daal di xëyee bokk na ci AGER ak projet d'électrification rurale comme ni ñu ko daal di xamee achat de poteau béton ci ñi nga xamante ne ñoom ñooy AEPO Sénégal bu Seydou Kane en tout cas surfacturation bu jéggi dayoo lañ fa daal di nemmeeku ci ay milliards yoo xam ne 4 milliards et plus loolee lañ ko daal di xamee répartition bi en tout cas yor-yor ñëwaat na ci Mansour. wala ak ay détails yu am solo sax. ci ay surfacturation. yoo xam ne xëy na ñi mu mën a concerné bari na lool te loolu lu tukkee la ci ay saytu ak ay rapport yoo xamante ni bii def nañu ko et puis mu nekk enquête bu leer boo xam ne dañuy gis jalgati yi nga xam ni amoon na ci Sénégal. donc tey bu fekkente ni bii nguur gi jël nañu ay matuwaay pour topp ñooñu nga xam ne ñoo doon jalgati alal askan wi ay surfacturation fii gauche ak droite. bàyyi Xalifa loolu foog ñu leeral ko parce que alal bi ñëpp bokk waruñoo bàyyi kenn dong di ko fawee. boo seetee journal bi mu ko détaillé jënd lu toll ci 1700 poteaux béton yu 12 mètres nga xamante ni bii xaalis bi da ngay gis mu yokk gu doy waar. goo xamante ni dafay jéggi dayoo ay surfacturation yu jéggi dayoo donc loolu il faut justice wax ci il faut itam ñi nga xam ñoo ko mën suuxal ñu fay. parce que loolu mooy dëgg te loolu moo jaadu espérons que Sénégal daañu topp yoon boobu ba nga xamante ne bii képp ku ñu joxati liggéey doo ko teg ci ay parce que surfacturation foog gisi Xalifa am na deal. parce que bu fekkee da ngay jaay man may jënd li ngay jaay di jar 100 francs boo amee fit wala audience facturé ma ko 200 parce que dama cee bokk. li ngay jaay di jar 100 francs man ñu koy jënd war koy jënd boo amee fit jaayee ma ko 200 ci deal bi laa bokk moo tax surfacturation yow mën a leeral. donte woon nag kii def surfacturation boobu entreprise bi am na ci part de responsabilité moom mi nangu mais bu ko deful du gagné marché. dama toog ak sama benn xarit suñu grande place benn xaritam bu nekk France di ko woo nga dégg mu naan ko man sa waay man seen dëkk boobu du dëkk. da ngay ñëw pour investir indi 100 millions ñu lay laaja ba den 100 millions boo xam ci ay poche nit ñoo xam lay dugg. daal fu mu tegu pour ñu valider la sa existence ci dëkk bi man loolu du ma ko def waaye woon càkk ma toog. nga gis ay investisseurs yu bëri yoo xam ne du ñu ñëw Sénégal pour ay surfacturation ay di la laaj ay xaalisu suufu taabal. mais yooyu foog mu jeex fii te lu leen lu nguuru Macky Sall ak nguuru Abdoulaye Wade ñoo fi indi xeetu pratique yooyu nga xam ne moo xumaag loo Sénégal Xalifa. voilà ba tey